yéen ñi safoo les talibé Sonko TV dal leen ak jàmm ci xibaar mu mel ni rek ni ki démb caravane bi nga xam ne moo doxoon ci diggante Cheikh Bara Ndiaye ak Anta Babacar bu sàmm sa kàddu moom mii di Cheikh Bara Ndiaye nag di bokk ci Pastef moom nag ni ki démb rek dañoo daal di gis ab geste daal bu extrêmement ordinaire la mu di rek kii di Anta Babacar ak Cheikh Bara Ndiaye ñu daal di rombante foofee fa nga xam ne moo di ca diwaanu Ndakaaru ci campagne yi nga xam ne danañ ko amal moo di HLM foofee daal bañ fa rombante Sénégal yi dañoo daal di yuuxaloo rek ci saafante boo xam ne ñoom ñaar daal nañ koy def waaye itam tooñante ngeen gis ko noonee mu di rek nag image boo xam ne jamono ji ñu ngi koy daal di partagé fu nekk ñu bëri ci Sénégal yi di wax ne rek lii nag mooy démocratie waaye lii nag la Sénégal soxla waaye pas de violence pas de xeex ak yu ni mel jamono ji nag mu nekk loo xam ne jamono ji Sénégal yi ñu ngi koy daal di partagé mu di Cheikh Bara Ndiaye ak Anta Babacar Ngom ni kii démb bi ñuy amal seen i caravane bay rombante foofee ca HLM mu doon nag geste boo xam ne daal jamono ji geste noble lañ koy daal di tuddee mu di rek Anta Babacar ngeen gis ko noonu mu doon tooñante ki nga xam ne moo di Cheikh Bara Ndiaye borom def gis ñu gis nag sunu benn papa boo xam ne ab Baye Fall la waaye itam topp ci kanamu oto Cheikh Bara Ndiaye ngir rek bëgg goo xam ne daal na koy bëgg Ousmane Sonko moom nag ñu gis ko moom tamit muy daw jiitu oto Cheikh Bara Ndiaye bi loolee tamit nekk nag geste boo xam ne Sénégal yi ñu ngi koy daal di rafetlu ngir rek cofeel goo xam ne saa bu nekk population Sénégal bi dañ koy am ci Ousmane Sonko jamono ji nag li nga xam ne moom la Anta Babacar def ak Cheikh Bara Ndiaye nag jamono ji moo doon loo xam ne moom la ñu bëri di waxtaane ñuy wax ne rek kii la di Barthélémy Dias ak ñeneen war nañoo daal di roy ci kii la di Anta Babacar ni ki démb daal rusloo na leen ñoom ñi nga xam ne ñoo bokk ci coalition Sàmm Sa Kàddu ndax lii nii ñoom fooguñ ko woon benn yoon waaye kii la di Anta Babacar daal geste bi mu def daal jamono ji Sénégal yi daal nañ koy rafetlu waaye itam ni ki démb daal foofee xumboon na lool ci geste bi nga xam ne am na entre ci Cheikh Bara Ndiaye ak Anta Babacar ñu bëri di wax ne rek jamono ji daal ba Barth ak Bougane danañu rus ndax lii kat doon loo xam ne lu leen bett la jamono ji nag ci diggante Cheikh Bara Ndiaye ak Anta Babacar ñu wax ci keneen mu di Abdou Mbow mi nga xam ne ñëpp daal nañ koy ràññee ni ki démb waxtaan woo xam ne seqoon na ko ak Maymouna Ndour ca 7TV moom nag démb lu mu yëkkul premier ministre bu Sénégal daf ko fàtte mu di Ousmane Sonko di wax ne rek moom dafa daal di maanaam fen ba jël nguur gi ngeen jéggal ma ci kàddu gi moom Abdou Mbow loolee la xamle di wax ne rek ki la di Ousmane Sonko ku nekk xam na ne nekkul benn yoon waxkatu dëgg Abdou Mbow moo ko daal di xamle di wax rek ne mook ki la di Bassirou Diomaye Diakhar Faye ñoom daal jamono ji defuñ dara ci nguur gi moom daal loolee la daal di xamle mu rek muy wax ne jàpp gi nga xam ne ki la di Macky Sall jàppoon na leen ko daal la tax mu jàpp leen ñoom ñoo ko daal di def li ndax lépp loo xam ne tuumaan lañ leen ko ñoom ñoo ko def moo Abdou Mbow loolee la xamle maanaam daal bàyyilul dara Ousmane Sonko daf ko yàq rek lu mel ni xeme waaye itam mujj yàgg rek jubawul ak Maymouna Ndour benn yoon ndax kat day bëgg a dugg ci domaine boo xam ne Maymouna du ca ànd ak moom benn yoon ci ay kàddu yoo xam ne daf koy yëkkati di ko jëmee ci premier ministre mu di kàddu yoo xam ne tegginewul benn yoon moom Abdou Mbow nag jamono ji mu nekk nag koo xam ne ku doy waar la jamono ji moom di wax ni rek cortège bi nga xam ne daan nañ leen attaqué foofee ca diwaanu Koungheul mu di ki nga xam ne moo di Fanta Sall ma ngay wax ne Ousmane Sonko di attaqué bay attaqué jigéen loolee ak tappet la ko daal di teg moom Abdou Mbow di wax ne rek Ousmane Sonko dafa tappet ñimewul benn yoon ndax kat booy attaqué ay góor waaye bul attaqué jigéen di wax ne rek moom Ousmane Sonko ab li nga xam ne moo di convoi moo daal di attaqué convoi bu Fanta Sall moom loolee la daal di xamle mu di Abdou Mbow ni kii démb invitation 7TV daal lu mu yëkkul ki la di Ousmane Sonko rek daf ko daal di fàtte moom Abdou Mbow bàyyi lu ko dara di wax ne rek ñoom ñi la di waa ñi nga xam ne ñoo di waa Fanta Sall daal nañuy def li nga xam ne moo di ab porter plainte contre booy Ousmane Sonko yi nga xam ne ñoo daal di attaqué ba yàq lenn ci seen i matériel moo Abdou Mbow daal démb bàyyilul dara Ousmane Sonko foofee ca diwaanu 7TV ñu jeexalee xibaar bi ak ki nga xam ne moo di Bougane Gueye Dany jamono ji nag daal dinay répondre Ousmane Sonko ci bi mu déggee rek ñu dane ko Sonko dafa wax ne dañ na ko coppet yóbbu moom muy wax ne rek moom du ragal benn yoon tey jii la gën a xeere moom Bougane ma ngay wax ne rek tey jii la gën a nekk ca la mu nekkoon ndax dañoo nekk ci li nga xam ne moo di état fen maanaam daal période fen ci la ñu nekk ndax kat juge ba koy àtte xam na ne mbir yëpp dañ ko laloon ci ay fen moom loolee la daal di xam le moom Bougane Gueye Dany di wax ne rek jamono ji daal moom tey jii la gën a wow koŋ waaye itam tey la gën a xeere tey la gën a nekk ca la mu nekkoon waaye itam tey lay gën a sant boromam baax a baax di wax ne rek moom kenn du ko wow muy daw day daal di wuy ji waaye itam nekkul tappet benn yoon moom ki nga xam ne moo di Bougane Gueye njiital gëm sa bopp ni ki démb nag ñu nemmee ko ca diwaanu Tamba mu fa doon amal première caravane
moom mi la nag jamono ji foofee ca gaaru Koutiari moom nag moom Bougane Gueye Dany ni ki démb daal dinay tontu Ousmane Sonko bu baax a baax ci kàddu yi nga xam ne waxoon na ko rek ne dañ na ko coppet yóbbu moom ma ngay wax ne du ragal benn yoon waaye itam nekkul benn yoon kuy daw waaye itam xam na ne daal jamono ji juge bi xam na ne ci jamonoy fen lañ nekk moo tax da ko daal di bàyyi ndax xam na ne dëgg du fen. jërë ngeen jëf ci teewlu bi bu leen fàtte di abonné ngir di am suñuy info saa su nekk en temps réel fii ci les talibé Sonko TV.